kon nak ñi ngi yaakar suñu conférencier bi Muhammadul Mustafa mu présenter ñu exposé suma ni Muhammadul Mustafa nak dama ko gattal mais bu bone xuma ne Muhammadul Mustafa Ahmad Abu Bakr Malik أسامي لم تزده معرفة وإنما متعة سردناها بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف الخلق سيدنا محمد رسول الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه الطاهرين ورضى الله الخالد عن جميع المؤمنين معنا wa isem dañu laaj hal nahnu muslimoon sommes nous musulmans mu mel nak lo dig rek mujib bala la wax ba di jaaxal setal la tax wax ba jib lan la waye nak jaaduna pour ñu tok ba jamono bi ku yalla may gis gis war nga tok lajat ndax hel nahnu muslimun parce que ben xalat kat dafa tok rek xol ba yag mu ne al islam mubtalam bil muslimin mu ni l'islam ay nonam duñu natom waye julit yi ko gem ñoy natul islam benen hakim waxat ni at-tarikh usiba al-yawma bil-junun ndax tara mutadayyina mushrikan wa mushrikan mutadayyina jun at-tarikh parce que ni histoire janna xena parce que legui da ngay gis kuñu la ni gemul dara te bu jefandiko nga jappé ko borom diine nga gis kuñu la ni ci diine la bokk te bu jëfëndiko nga geddiko ndax mokk wedde yam kon nak ajibtu li mubta'i dhalalati bil huda ajibtu li mubta'i dhalalati bil huda mom la way kat ba waxon wa may yashtari dunyahu bid dini ajabu واعجب من هذين من باع دينه لدنيا سواه فهو من بين اعجب ويكت بدا فتوك ني من وارونا دا ني فك نيوب اك ني نيوب نيهي ньо اتنا ساغن با نيت اني ندنگتم جنديكو سين نيوب جاخال ناج ما من واي كوكو ييت ييمي وول خامغا كو ييمي موي كي جيل دينه fekk aduna gi tekki wul dara mu jël diinem di koy sowe ëlëk dëndé ko aduna gi fi dess mu ne waye koku yit sax yémawul xam nga ku gëna yémé ñaari moy ki jaay diinem pour keneen dundé ko aduna am koku gëna perte ñëpp mu melni ñun nak tay jaay nañu suñu diiné ñun pour tubaab yi dundé ko seen aduna mom la cheikh al-hajj malik waxon لقينا زمانا لا يبالون بالهدى وما همهم إلا طويل بناء زمان طموح العين دون قناعة وما دينهم إلا امتياز ثراء شل حاج مالك نانا جامونا بي دوتو الجامونا نيوب نانا كان نكون الليكي لنغا خنتي وموي فخي بدحق لسامرام تبخ دقلك أوتو kenn ku ne bëgg lu sa bëtt tegu bala ngon nga am ko te bu fa fekkul moyen ye noko mëna amé baxna né nak ba ca dess ci moy kenn ku nekk lamuy ëpp lenté ku morom moy diina mako ëpp compte bancaire
ena bu diine demé nak ba nga xamni fofu la julit yi teunk sen dund bo boba al islam mubtalam bil muslimin walakin man humul muslimun ñane julit bul def ko gis rek ni ko julit la wala tarayna fil ardi dunaka mu'mina aw kafiran hatta tughayyab fil qabri fa inna khitama al amri anka mughayyab wa man lam yakun dha khusr yakhafu min al makr nena fek de mo bammel bul xamugum lu ken don da bari nak koy gis muy taxaw di dugg jakk lu dem mu diko def ngani julit ta bu fanane bammel ñu xamni du ken ah kon ku yebu def nank wa huwa alladhi khalaqakum nak fa minkum kafir wa minkum mu'min duma ñak ko defé kon nak batu julit gis nga nek julli kat mo gëna yomb nek julit du ben nek julli kat mo gën yomb fuf nek julit ta yalla ndax fa waylun lil musallina ñewna ah kon koko yegul ci yalla parce que bu fa yegun fa waylun du ñew bu gave kon nak ponki l'islam ak l'islam du ben gis nga al arkanul khamsa amblem rek la may yi nga xamni buñ ko séné fokk ni bok l'islam nga fa fokk waye l'islam ken du ko fokk dañ koy wolu wa dina motax nga xamni kon nak arkan yi plan d'urgence la bo xamni yalla ko indi pour ñu gaawé ko def ci ben formation accélérée pour bala julli te raw ñu mën ko initier ba man ko orienter plan d'urgence la mais du l'islam al arkanul khamsa néna mo lay xamal ni kon l'islam dafa bëgg ba la nga ko tabaxal jakk nga tabaxal ko personnalité julit bay dem ci jakk ba noppi bina'u shakhsiyati al muslim muqaddamun ala bina'i al masajid lutakh wa anna al masajid lillah fala tad'u ma'a allahi ahadan gis nga jakk bo fa duggé rax yalla kenen rek yalla paré na ca te julit nak buñ ko tabaxalul personnalité mbala muy dem jakk bu duggé jakk rek rax yalla kenen parce que personnalité ba koy eumbu ba mo xamni yalla rek ko koy jari mu def ak yalla mais ki defani aduna koy jari khalatam dotul genni ci li ci aduna te bu deme ci bir julli geey khalatu aduna ba gane ci ko ene motax kon na julit taxawayam benen affaire le bu upp di seug ke sigi taxawayam benen affaire le bu upp taxaw rek ni ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah saful yalla lutax alastu bi rabbikum tadim qalu bala boba saf yalla pour nga waxat ko fi xamna ni wax nga ko demb ba nopi mais li ngoy concrétiser nak la yalla lay xaar gis nga lola nekul ci iqamus sala takat nit ñi dañuy jaawale adaa'us sala ak iqamus sala duñu ben ki def adaa'us sala moy ki julle gi tanc rek mo xamni bu julli wul gor yep jeppi ko mo and ak mbolo mi boko adaa'us sala lay def mi iqamus sala moy ki nga xamni ni mu fonke añu midem fonk ko reeru guddem nonu la ko julli yittele bu jotee ta def ko do am jam bu ko defee kon nak jullit rolam lan la jullit médiateur la entre l'abstrait et le concret moy médiateur
wa kaw ken gisulen wa souf lañu gis yalla bëgg na julit fexé ba ci xalaat mu yootu ciatu lañu gisul ci kaw djel ciatu liñuy gis ci souf djel wuñu xalaat mu tak ñaari ciati ويتفكرون في خلق السماوات والارض بون تي ييغي با غيس لا نيو ورا غيس ريك باس باس دوغ ني ربنا ما خلقت هذا باطلا تكات غيسو نيو كو يالا دافا بغي nga ييغي تي خالات فو خامني بو غيسول يالا فامو نيك لي ngay غيس في nga خامني لي تيا خان ديف بولا جوخي وولوتي nak ba ngay yegg ci preuve ya nga don soxla bat du ca teggu luddul rabbana ma khalaqta hada batilan kon nak subhanaka ba ca dess moy nit amna lumuy gis ci bopam am lumu gisul ci bopam gis na yaramam waye gisul roham te bu roh bobu taxewul yaram bi dem safara pour mo bañ mo yaqku nak yalla niko djelal lafu roh ak lafu yaram nga djel wëñu jikko takale len ñom ñaar wa ghaib ak shahada dal mom djelal xalat mu takelen doto fi wet roh ak yaram djelal wëñu jikko mu takelen doto fi yaq jeexna ko defé kon nak djulit benen identité la bo xamni à titre temporaire la xamulo ko xamul lolou do dem xamulo ni waxtu wu ne yalla jox war la jox carte d'identité bu bes ci sa walu tine parce que ñun suñu identité dañuy wax ni titre temporaire la 10 ans lañ lamay julit nak bis bu ne yalla changer d'identité légui nak moy set famuy jaar ci xam xam ak jikko bay orienté wu ba bis bu nek bu ko yalla talale identité bu bes bi mo xamné amna augmentation motax julit dundam ben échelon la bo xamné daf koy franchir étape par étape dafa am bidayatu at-tariq am mutawassitatu at-tariq am nihayatu at-tariq gis nga dafa am cycle bu primaire am cycle secondaire am cycle supérieur bo ca yeggé nak présenter sa thèse gis nga cycle primaire bi moy fiñ lay jangal djulek ñom wor ak ñom azak ak acc koku moy al arkan fofu cycle primaire la bo ci apté nak ñu jox la sa certificat d'études élémentaire nga dugg cycle secondaire ñu la fofu nak lan la ñu ne la jëlal bat bi al muslim muslim jëlal lettre bu ne ak la mu représenter bu ne mim ñu ni mu'minu mukhlif bu ne sin ñu ni salimul qalb bu ñu ne lam ñu ni layyinul janib bu ñu neewat mim ñu ni muhsinun nga ñent yi lettre bu ne bu jirul jikko ci yow yalla nangul sax julit wa wa ñent lettre la mim bi ñu ni mu'minu mukhlis sin bi ñu ni salimul qalb lam bi ñu ni layyinul janib mim bi ci dess ñu ni muhsinun mim bi nañu la xol xamni sa ngëm egg na ci pureté fo xamni la nga def chaaxan dotu ko yaq ndax selal ga nga cey andal leneen manatu lu ko yaqal neena bu ñaarel ba
moy signe bi nañu xol ni sa xol mujjina ba ben xalat bu bon ken du ko yir ci sa xol fekk ko fa ñu ni lamb bi moy lan ñu ni yegg nga ci woyo fo xamni ñepp man nañ la jariño ta ken du la yapp ñu ni bu mujj bi mim bi ci res moy lan ñu ne set nañu ba xamni mëno maso jëflanté kenn rek mu ñaaw lo jëflanté rek yewu lak mbax ñent yi moy cycle secondaire bi bo ci démé nak ba réussir ko ñu jox la sa brevet nga dem sa cycle supérieur pour wara présenter ji nak sa bac ñun la ban la ñun la duggal tasawuf ñu la tasawuf lu mën ñun la momit ñenti bat la bu ne jël ko muy jikko ta sad waw fa ta uttaqa sad as-safa waw al-wafa fa al-futuwati faghtanim ya sahib تاء التقى صاد الصفا واو الوفا فاء الفتوة فاغتنم يا صاحي نينا نيو خول ني تاغي موي لان ني ني راغال يالا غو دارا راخول لان موي راغال يالا غيس نغي نون راغالو نيو يالا دنج كو تيت خوف لا نيو ديف مي ديفو نيو تقى باسكو راغال غي موي ني غي راغالي لولا غاغن اك لول lula sank wala lu metti ci yow lon nga ragale yalla yalla epp na bobu yalla du gagne yalla du sank kon nak ragal gën koy ragal du ragaluk lula gagne ittaqullaha haqq tuqati ragal yalla moy bañe yewati puisque bo ragalul yalla def lu bon yomb la te ku def lu bon seug yiw dem ta mak mu yiwadi nak ken dotu ko nawlo ci bir bench wa bu ko defé nak moytu ga ngay moytu yu ñaaw ya ngir bañ yalla jeppi la moytu goga moytu kha ñu ni sadu safa ñu ni moy nga selal sa personnalité beug ku jaxassok yow bu bado lay dina jema yiw ñu ne ba ci dess moy ban ñu ne wa wulli wafa neena moy nga yegg ci mandu fo xamni yalla du yeur mukk gis ni la nga fasante won ak mom dara dañ na ca la nga fasante ak say bokki julliti dara dañ na ca neena ñun ko ba ci dess nak munifaul futuwati te moy nga am yitte go xamni lu gor yi def ci jamono pour ñepp taxé nga def lu ni day pour ñepp taxé ñenti moy cycle supérieur bi bo tay yegg nak ñu jox la benen diplôme bu bess nga yegg ci nak jéxal sa cycle universitaire nak dem présenter ci sa thèse bo génné ak sa licence ak sa maîtrise nak ñu orienté la ci ci dess ben nga bok ci sahmul maghfira ba nga bok ci sahmul rahma ba nga bok ci sahmul rida ba nga bok ci sahmul qurban ñenti catégorie yi rek mo bok moy lima len djundou dembe ci conférence wokam an nuqaba dafa am an nujaba am al budala am al asfiya am al atqiya am al muwahhidun am al arifun am as siddiqun am al shuhada am as salihuna am al akhyar am الأبرار أم المقربون أم الأنبياء أي فونكسيون لا كن كنك نك اورينتاسيون با غاي ديف تي سا بوب كي لا يالاي سيتي كي فونكسيون بوبو بان غا تي ميريتي xamul ni yalla dafa am ay expert yo xamni état d'âme yep ñokoy expertiser ba xam ndax ruh bi jaratina yalla bayiko ci yaram borom dundu wala ruh bi buñu ko baye ak yaram bi mu gëna al
ñu ne ki dal il n'est plus question ñu bayé ti ko fi ni yalla nañu ko yobbu ñu dag dundam yobbu ko wa moy li ngeen di dégg ñu naan am na ñawteef yo xamni ku koy def da ngay gatt fan lolu ko indi parce que bis buñu défé expertise bi ba xamni sa état d'âme egg na ci musiba ak ñawte fo xamni meunatula and ak yaram bi buñu défé expertise bi bëggé na rapport ya rek ñu déclencher ko waaw amna it ni ngeen amé ay sapeur pompier non la ko yalla amé ñaari façon la nak ñi ci aduna lañ koy défé té moy ñi nga xamni seen dund yépp moy sét ñi nga xamni fañu leen duggal buñu leen fa bayé yu ban yi dana dem ba lak leen détruire leen ni safara di détruire kër ñoña nak nañuy gawonto pour repêcher ji ñoña ay sapeur lañu yalla neena amna ci ño xamne nak ño nekk fi ëlëk sama nit ñu bax ni ku ci def intervention bu laacc ñu gennel la kenn ci biir sama safara neena bu boba ñoña lay yabal ñoy dem ak liste ya ñoy sapeur pompier yi ñoy repêcher ji ñe nekk ko wa neena aussi amna itam ay administrateur civil ñoñu lañuy nommé ambassadeur yi ñom la yalla yabal ak waan yeb bu ci nek amna ci ñu fa nek diko fa representer neena amna ci ño xamni nak pour dimbalé nit ñi ci cadre diiné pour que ñu évoluer ci ñi ay proviseur lañu ñi ay savant lañu ñi ay assistant technique lañu kenn ku ci nek ak façon ba ngay défé sa formation néna buñ ci joggé nak am ño xamni nak ñom ño nek ci cadre bëgg na mak ñoo ñi nga xamni ño yor officier de l'ordre du mérite ak ñi yor chevalier de l'ordre du mérite ak ñi nga xamni aussi ño yor commandeur de l'ordre du mérite ay catégorie lañ benn bu ci nek digënté ash-shuhada as-salihun ak as-siddiqun bu ko defé nak ñinga xamni ñom la yalla gëna nak jël ñu djégé ci mom nga xamni lu yalla bëgg ci jamm yi ñoko ñëk recevoir nga ñoñu ñoy al-anbiya ñoy yor protocole ba au nombre de 35 lañu ñoñu ñoy porte-parole bi en même temps ñoy chargé des relations avec la créature gis nga yoyu étape bo ci tollu ak diplôme bañu lay jox moy li ngay gis fi ñi am doctorat ñi def sen thèse dem ba am sen maîtrise am sen licence mais am nañu dem ba xeb lolu dem ci académie ba nek ci académicien ñi nak ñoy yor académie bu yalla ñom lay échangeantel di len yabal ci jamm yi ñuy sét tereline bi yalla bëgg nan lañ koy déppalé ak jamono yi pour wan la ni la kon nak ki yaakaar ni julli kessé kessé ak wor kessé kessé moy l'islam te yegul bi étape yépp te yalla ngi tok diko xaar pour lu mu indi bu je yalla amatul ludul muy tok mom di laaj ndax mom jullit la bu yaakaaru yalla don tass rek ñu ni kon tass na boba waaw né bu ko défé kon nak jullit dafa am lu koy yalla may yalla may nako ci xam xam ak ci yar mu yegg fo xamni bu duggé nit ñi rek bu terelé terelin ba nit ñepp man nañ ca jaar taxé egg ci xam xam egg ci yar fo xamni bu duggé ci bir nature bi bu ca génné rek am lu mu yok ci mom ci digënté mak yalla mu melni nak lolu julit man nako def à titre individuel mais man nako def aussi à titre collectif
té moy ki mëna défar bopam ba yegg fofu l'islam bekk na ci waye bala l'islam gëna bekk nga défar sa bop ba wut ñeneen ño défaral ñu man lool ndax l'islam limu bëgg moy lan dafa bëgg bu créature bi ci souf dé titéro nit nax ni ci ñom le nit dëkk wa asaman ñom titéro julit wa ndax it la waykat ba waxon Mohamed Yahya As-Sarsari ci wa kër yonenti bi ni ñoy nit ñi nga xamni yow yiw nañu yar sen bop ba aljanna nga yakamti pour bëgg rek ñu gaaw dé ba ñew dëkke ko ndax wétna qawmun ishtaqatil jinan ilayhim shawqahiyyin ila mawarid ri ah parce que néna am na ño xamni fim né aljanna nga yakamti ñu dé ba ñu ñew ca mom ndax ñokay wétali ndax seen yi wax seenu mbax muni kon nak julit dafa am lu yalla ay xaar ci mom julitit am lu muy xaar ci yalla lan la yalla di xaar ci julit moy nangu bu julit wuté ak nangu ci bopam ba lu yalla ñew ci mom am place bu mu reposer rek yalla d'accord nak mom julit lan lay wut ci yalla moy bu yalla tek ci beut ci mom mukk djepiko nako xol rek bekk momit mbeg goga ci yalla rek lay wut ci yalla wa ne bu ko defé kon nak bu beugé lolu am dafa am fum koy jaar fim koy jaar moy fan nga djulit bu dundam naré wét ne jëli dé mu wétéli wu gis nga lolu tax duñu dem parce que ko ci ni dé mu né amara de yim ci té julit nak bala yalla contane bété dundam wété mu jëli dé mu wétéli ko xam lo ni ku ni sama dundi gi dafa wax awma dara bo xalaté ni di nga dé té bo dé dara dula top bu boba lu sa dundu wétone dina wétéli ko néna bu sa aduna wayfé jëlil sa al-akhirah mu diisel ko wa ku sa aduna wayf nga nan li nit ñi am amumako bu le woré ni la ngay wut du la jariñ fele dara ndax yiw rek la fay jariñ nga geddu yoy jël al-akhirah mu diisel sa aduna yawma la yanfa'unak malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim ko defé kon nak l'islam man nañu ni centre interuniversel d'échange la di yene nga am foire de Dakar moy centre international d'échange l'islam moy centre interuniversel d'échange bo xamni yalla dafa bëgg valeur yépp ñu exposer ko fa ah les valeurs spirituelles les valeurs intellectuelles, les valeurs morales, les valeurs matérielles. Représentant, ba nga xamni nek mo fay nek wara nek coordonnateur bi coordonner activité yi ci échange bi julit la. Yalla niko nak visiteur bu ñew ci centre ba xép la fa nek rek ci yow la. Kon nak fexel ba bu mu fa deg kaddu gu mu waru la man deg bu mu fa gisit jeufandiko bu mu manu la nangu kon nak julit mission yeb ci bir centre interuniversel d'échange bobu moy mu yar bopam ci xam xam ba lu mu wax rek mu dugg ñam wax yar bopam ci jikko ba du def ben salté yalla neena ko nak boy yegge fofu nena man na la assurer ni ku gemul won l'islam bu dugusé dotul khalata genn parce que valeur ya ko fay té ko defé kon nak yalla ni ko nak te bu boba waxuma la ñay jugi nangu l'islam ndax sa attitude waye bu boba nena wax bu jaadu bo fa wax jëf bu yiw bo fa jëf nena bo diké di nga fekk ma classé lako ak premier mu andal
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح نك يرفعه dene kon nak nga xamni bok coopération bilatérale bi wara am entre le ciel et la terre julit moy médiateur bi mo wara dox ba assurer coopération bilatérale entre le ciel et la terre parce que kenn ku ne am nga ay ressources asaman amna ressources yo xamni wa souf soxla nañ ko wa souf it amna ñu ay ressources yo xamni wa asaman soxla nañ ko djulit nak mo wara nek médiateur bi fexé ba ressources yi fi mëna dem tey ca kaw ya ca kaw wacc ci souf ku ci ne lan moy ces ressources ta gis nga wa kaw valeur spirituelle yep moy sen ressources mo fa am wa souf ressources morale gis nga malaka manula and ak kenn ko amul jikko parce que la ya'suna allaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun to bo amul jikko lula yalla wax nga tek ko fa waye bo amé jikko lu yalla ni ay ca nga ni ko nonala te ku egg ci yar sa jikko ba lu yalla ni ay ca nga ni nonala bo demé ca kaw mana and ak malaka ah bu ko defé momitam and gamay andé malaka ya dafa bëgg ñu walu ko ci valeur spirituelle yi luy tax bis bu bëggé jégué ñalla rek yalla nangul ko mu melni nak valeur yoyu yalla mayna julit ben laboratoire bo xamni fa lay défé analyse ba ressources yoyu coopération ba ñu wara def échange ba yalla mayna ko laboratoire bu mu koy analyser moy alquranul karim wa mu melni nak bis bu détérioration des termes yena wax détérioration des termes de l'échange mais détérioration des valeurs spirituelles bis bo amé momitam pacte de signature bi ñu dindiko dotul dem mu melni nak bu bañé nak pacte bobu yakko julli day fexé ba jikkom baña genni jikko muhammad parce que yalla nan la beugé nu mu beugé wul laaju ñu lako fexel ba bu sa jikko genn jikko yonentibi walakum fi rasulillahi nak uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir ñu ni la nak jikko yonentibi lu mu melan ñu ni la wama atakumur rasul fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu yonentibi waxna batay def len bayilen lo yonenti bi wax neene bune def len lam wax yep kuko def do reccu bune bayilen lamun tere kuko bayi do reccu wa neene bu ko defe kon nak julit personnalité em upp na rek defani jamu kesse rek mo koy defar mais julit mission moy mu yegg ci bax ba fu mu dik gis ni lu baxul mo nga fa mu yegg mom ci mbaxam ba ya baxul mu dindi ko def ak mbax neene mission mu ngi ci bu naré nek fi di télé leli wax jo xamni amul bop amul genn yalla neena lamu ko ñaan moy nopi go xamni lamu cey jele ci xalaat bu ko gennelé julitu yalla rek ñu dem ko wa samaan neena mu boole ci nak am dogu amuk njambar amuk ñor gu dey ni événement yi passé ak mode yi du ko façonné waye mom moy transcender événement yoyu ba jox ko jikko julitam ba événement yi du yaq aduna muni kon nak da fay laaj julit djel xolam raxase ko ci ndoxu islam ba mu set mu solal ko jikko yonentibi bu julit fexé ba raxase xolam ndoxu islam sang ko ci ba mu set
mu jël jikko yonenti bi solal ko neena bu boba événement yi ñew ak réalité yi ñew bu jaxalé ña ci dessit mom du ko jaxal lutax dafa am ay expert yu nek Nations Unies laaj ben laaj yatasaalu khubara al anma' fi al umam al muttahida ما معنى تثقل الأمريكيين وتعاطل الإنجليزيين وتغافل الفرنسيين ام سونو بن بانسور بو نيك في بو نيو واخ شيخ تيجان سي تونتو لن واخ لن ني لن وذلك لانتفاء التعادل بين الروح والمادة لأنهم ينزلون العلم منزل الدين وينزلون الفن منزل الروح دفا ام بن اكسبير بو بوزي تي ناسيونز يوني ني نيتي بيي غراند بويسانس يي دال امنا نيت لوكو جاخال تي نيوم moy américain yi légui dem nañu ba dis go xamné ak sen arme yu bari ak sen alal yu bari mais gis nga né amna poids bu nek ci ñoom lu ko def muni bu ñang réel bi moy les anglais gis nañu né légui dafa melni dañu am ben paresse dañu xaw tayal légui dal bëggutuñu dugg ci yu bari muy laaj nak paresse bobu lu ko def ci ñoom muni ñi ñu tuddé français it aussi amna ben tiaganté bu nek ci ñom té moy fexé nañu ba ño rawone mi ñepp raw nañ légui lu leen saggan lo cheikh tontu leen ñen puisque équilibre bi wara am sen dund roh ak sen dund madda mom lañu deful entre le spirituel et le matériel dañ ko équilibré wul muni lutax parce que défé nañ ni fu leen diiné wara fété djel nañu science def fa té science aduna la mëna défar wayé mënul défar jikko té nit nak bu amul jikko yalla gettu ko mune lo xamni ruhako warona def ci ñom néna djel nañu ar def fa té ar ku ko top ba mu jeex mu dindi sa personnalité parce que ara tax ñu wuññi jigen ñi légui di len solo di len wal ni li rafet legi ah wuñi len ñuy sol yu ken xamul lu mu don ci nowu ar ta xamu ñi ni lañuy sol bu rafeté ci kawit lendemal na sen taru jikko wa motax nak yalla bañ nak li dal ñet ñoñu ak puissance biñu am yépp yalla bañ mu dal julit nan lay dalé julit moy julit bu dem egg ci topoto adunaam ba boko yekke fekke keureum moy chateau bu ken xamul nu mu day wa confort budul bu jinné mo nga ci bir chateau ba voiture budul bu jinné mo nga ci bir chateau ba jank yu rafet yépp dajalé ne len ci bir chateau ba lu nek amna waye nit pire bu borom chateau bobu genné bu ko xolé xamni ki beutam li ci nek moy gis goru yalla gumu jot ci yow ba fadde la gis nga kok da dekkul ci all ba waye mo gay ndeyem wa chateau yé ko couvrir mu defane mu ngi ci dara waye baye bo mu dem dekké gay ndeyé parce que julit bu démé ba lu rafet ci wetam rek latal waye bu genné mbokk gorom lay fatte dotul julit ah ta nak amna lu hakim ba waxon daf ne al wahshiyya fadilatun lil wahsh walakinha radilatun lil insan ne na rabé jik na rab waye bu ko nit defé rek ñepp jëppiko rabé jik na rab waye bu ko nit defé ñepp jëppiko motax gis nga al hakim al hindi mahatma gandhi
dafa tok rek am ben savant bu tok di wax ak mom ne ko gis nga legui conquérir nañu legui aduna bi ba espace bi sax bolé nañ ko ci ñu ngi naw ci jawuji ñu ngi dugg ci bir geej gi luñu neex genné luñu bëgg def fimné légui dinañ ko def mu ré mom Mahatma Gandhi néna tatiruna fil jawwi katuyur ñu ni ko naam mu ni len wa tasbahuna fil bihari kal asmak ñu ni ko naam mu ni wa limadha la tuhsinuna as-sayra 'ala al-ard fofu la fet bi nek mu ni len yene ngi naw ci kaw compiti pour walé ni len amul valeur parce que piti dul dara ñu ngi naw ci kaw ñu ni ko waaw mu ni yene ngi fey ci bi geej gi comme jeun yi pour walé ni len amul solo ndax jeun yi ngi koy def ñu ni ko mu ni wa lutax li len yalla sédé muy souf baxagul ba légui souf jagagul kon nak beek beulé yeb du sen tar na souf jag ba nopi waaw bu débé kon nga xamni djulit maggayam ca yalla upp na mu dem beut yap nit ni mom genné ca dérèt def ko ankar bo xamni du ko bindi ci kayd way day fekk deru djulit ni mom mu jël ankaru dérèti djulit ni mom bindé ko ay nénam lu am solo la wa dem fekk sa mboro mu djulit fexé ba genné dérèt ci mom def ko ankar fekk benen moro mu djulit djel deram djel la nga genné won feulé bindé ko say nén ci kaw deru ka ca dess té moy fekk djulit nga couvriru ci sen bir ño xamni dañu léna ormal nga dem ci ñeneeni djulit yelen ormal wut say nen nek ci sen bir ba xey len yak ñom ñep ndax ka nga wëru ci mom koku djulit ëpp nako bu ñaarel ba moy yalla maggay yu djulit ëpp na ci mom bu nit ñi toggé di lébantu pour distraire sen bop mom bu toggé léba moy jël déru gorñi di ca tek lu ñaaw lu né ku ñu xamul woon ci mom lu ñaaw mu fexé ba ñu xam ci mom lu ñaaw wa lepp lu ko dal te muy ayib mu fexé ba balangon ñepp yek ko néna koku yalla néna ak lu mu am bal nako wa néna julit upp na yor fettam genn di dir ñu defani kewel lay jam te buñu gesto seen ni julit ni mom la daanel kon nak amna lu yonenti bi wax yonenti bi neena kon nak ku yabu yar xol ndax moy membre bi nga xamni bu xasse ba yaqku ci jëmmi julit leppam yaquna wa fil qalbi fil jismi udwan idha saluha saluha al-jism kullu wa idha fasada fasada al-jism kullu ala wa huwa al-qalb wa yonenti bi neena ben mamba ngir ngi ci nit bu xasse ba bax nit yep bax waye bu xasse ba yaqku nit yep yaqku ñu ne ko moy lan mu ne moy xol wa bu xol yaqko yaqali jikko te bu jikko yaqko ko defantel ding ko toñ ko waxantel ding ko toñ kon nak yonent bi neena nak lañ yastaqima imanu abdin hatta yastaqima lisanu wala yastaqimu lisanu hatta yastaqima qalbu def ju ñaawat wax ju ñaaw neena buñu ko téré julit nañ ko téré xol bu bon buñ ko raxasele xolam ba lu bon newatu ca jikkom rafet te bu jikkom rafeté mu wax lu bax def lu bax walaf nak neena ku def lo xam wax lo xam bo tuddé nelaw neena kon nak julit
yalla nangoul ñu naté avancement ci bis bu ne ñu seen ko ca jakaja néna yalla ngi nango avancement wu julit ci demb mbax ga ñu minon ci mom bu ko nit ñi naté tay gis ni lamu ca defon demb limu def tay ko upp te bu ëllegé moy upp limu defon tay fofu la avancement wu julit né puisque amna luma wax demb gis nga ki julli bis bu ne di wor bis bu ne di joxe azaka buñu ne makka mu feux te bu tassé ki deful ci yoyu ben ñeeko la sétat bopam ne sétat bopam parce que julli dafa am lu mu lay jariñ wor dafa am lu mu lay jariñ azaka dafa am lu mu lay jariñ aj dafa am lu mu lay jariñ lam wara jur ci yow doufal la ba do tassé kenn ñeeko boko defé ba nopi di tassé kudul kenn diko ñé rek sétata la nga daan def dugul wa dugul inna ssalata rak tanha 'anil fahsha'i wal munkar tanha 'anil fahsha'i kullu salatihim illa fa kullu salatihim fahsha'u wa gis nga julli bu la manu la yar ba nga sorek lu bon julli ga day yok lu bon la waxin la ah ki dul julli dañu bëgg tamal ko julli pour julli ga genné ko ca lu bon la kon nak bu julli ga ñëwé pour genné ko ca lu bon la té taxul ñu gis mu soppiku julli gi day yok mbon ga lu mata bay xel la xamuloni la plupart bari na ko gañ nit ñi te fekk na sek njulite lañu atté won ba nga gañ leen fekk na julli ga fa ne way jikko ne wu fa waaw kon nak laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra nak man amana walakin al birra nak man ittaqa yalla neena mbax nekul ci bis bu ne ñu gis la nga julli penku yeb ba penku fess neena way mbaxangi ci neena nga gem gem gu takul neena mbaxangi ci fo tollu di moytu ndax julit bu deful fu mu tollu di moytu lu bon lu ne dina ko dal wa muni tam koor neena nekul ci shahru ramadan ñew rek nga tok suba ba ngon lek lo nanu lo parce que yenen ti bi ne bari na ko tok suba ba ngon neena kor ga mar bu metti xif bu metti rek nga ci am kon nak wor gi benen affaire la idal mar'u nak sama 'anil khataaya fa kullu shuhurihi shahru siyam neena waxu ñu la nga wor lek gek nan woral yu bon yi ku tamal sa bop nak wor lu bon neena wéru koor amatu pour yow wéru wu ñëwati wéru koor na ci yow lu la yalla fay ci wéru koor rek dana la ko fay ci wa mu ñe kon nak ajitam neena dem ci kaaba gi rek di fa joy di talal loxo di yox nan ya rabbi ya kaabatallahi taxul nit di dem makka wa parce que julit bi dem ci kaaba ga mo upp valeur ci yalla kaaba ga parce que defar ko tax yalla tek fa kaaba ga mom la abdullah ibn umar waxone xol julit yi ni ñuy keur keure di ray sen bop ci kaaba gi di rayu di def lu ne mo xam ni ñi deggu ñu sen bop muni kaaba gi ma a'zamaki wa a'zama hurmataki way nak wal muslimu a'zamu hurmatan 'inda allah minki wa niko am nga orma am nga tedd nga waye ma di lay yegal ni yow julit kat yow kaaba julit mi di la wër di torox lu mo la upp orma ci yalla mo la fa upp tedd nga pour wan ni la acc du dem makk rek def sha'ir yi ni ko yalla waxe da di sol sa mbaxne allah ji ñew ku la wax rek nga signe ko fang ni da nga monter ay don ak neewul fofu wal hajj suratu yawmiddin
إن لهم في حجه آية جلت بمعناها. فإن دين رسول الله فيه لنا حل المشاكل دنياها وأخراها، كانت نجائبه تزري بسرعتها سير الصواريخ أدناها وأقصاها، هذه ببكرتها، هذه بحرتها، هذه بحمرتها، هذه بوسطاها، هذه بظلمتها إذ يسكنون لها، أكرم بظلمتها أكرم بسكناها. والصوم ذكرا لأيام القبور لهم، وفي القبور لهم أهل بزلفاها. والحج صورة يوم الدين، إن لهم في حجه آية جلت بمعناها. واجعل زكاتك روحا من مساهمة، إن الزكاة لأولاها وأزكاها. وقبل ذلك سر من شهادته، إن الشهادة إمضاء لجلاها. الله أكبر. والإسلام ملته، والمصطفى من جميع الخلق أتقاها. ممن بابو موي الإسلام بابو عندك بيرتي بابو عندك جيكو بابو موي الإسلام ميكي بنتيام سيكل بينيونك كان كتين دفنني بلا ساك مجلتا ماترك mbete li ñepp amé nga am ko ba nopi julit bu ci amul auto defane yalla da la fatte julit bu ci amul keur gu rafet danni luma def yalla ku ci amul ay jongama danni yalla di dal def ma bayiwul xel ñun yoyoy sunu julit fi mu ne yoyu lañu gëm yalla nak ni yeenay set legi afaman assasa bunyanahu ala taqwa khair am man assasa bunyanahu ala shafa jurufinha fanhara bihi fi nar jahannam yeenay set jeexna budé da ngeen bëgg dal ay tabax yo xamni da ngeen di nekk ci biir di ci def lu len neex ba yalla dotul mana supporter mbon mbon ye mu wacce lamuy wacce ci kaw mu bolé len ak tabakh ya mab yena xam bu ngeen beugé nak tabakh bo xamni jikko yiw dong lay don yalla di len wételi ci bir ma ngi tok ana nak inda dhann abdi bi falyadhun nabi ma sha ken ku ne bo ma fogué ci yoyé rek ma fekki ci lañu wa ay amna bo xamni mom ku ko jël nak dem l'akhirah da moy tabakh yu rafet kesse te jikko new yabni rijala wa ghayruhu yabni quran shattana bayna quran wa bayna rijali ki tabakh dekk yi ki tabakh nit ñi duñu ben kon bala ngay tabakh dekk yi fexel ba tabakh nit ñi ba nopi ndax ñi tabakhon dekk ya anañu alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad iram dhati al'imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ألم ترى أن الله أهلك تبع وأهلك لقمان بن عاد وعاديا وأهلك ذا القرنين من بعد ملكه وأهلك فرعون طغى والنجاشية ni nga daan deg ñepp ñu di len so firawna najashi ak tuba han ku nek anañu han yalla neena lañu tabaxon fa asbaha bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim ya ci res wa asbahu fi diyarihim jathimin ta yalla neena ba ma len di ray wacc rayewu ma len ci suuf kon ñu am ndam chato ye ñu de ñu tabax ba defal nak ken dotul jot ta ñom yalla neena ca kaw la len ree kon nak nga xamni julit am nekkul ci alal nekkul ci tabax am nga ci yiwu yalla ndax yalla dafa wax ci ben hadithul qudsi
niko ya abd hasalta ala kulli shay'in fa ayna ghinak ya abd fatak kullu shay'in fa ayna faqruk ya abd adhfartuka bil janna fa ayna na'imuk ya abd a'idtuka min an-nar fa ayna sakinatuk niko nak anta li wahdi انا المنتهى وما دون المنتهى راح يلا ني ياو جامو جوليت بي داجال nga li won ci aduna yep bamu joru ndax taxna nga omal muniko yow jamu jullit bi tok nga ni dara newu fi waye est ce nya am dara yobul nañ la dara li ngay woyef woyef pass pass bi nga nekké te muy deug ci yow néna boko jappé faqra yi du faqra ndax amna lo am te ñëlé amuñu ko muniko aljanna gi nga may ñaan defani moy xéewal man na la ko may te du tax muy xéewal xamulo muniko safara gi ngay musul ci manit man na la musal ci safara te du la tax mucc muniko kon nak yoy yeb amul ma am ndax may ndari wa wa muni may ndari te lu bukki wiri wiri nak jari ndari wa inna ila rabbikal muntaha ko defe kon nak la yonenti bi waxon rek mo fi dess yonenti bi dafa wax ni dama tok bis rek jibril ñew neena nuyo ba nopi neena maniko wa lu xew muni sa borom ma yonti ci yow neena maniko lu sama borom wax neena muni daf ma wax ni man na la wax yow muhammad ni la nu la neex dundel waye xamal ni lo dundu dundu bes di nga de neena ni ma lu la neex soppal waye xamal ni lo sopp sopp dara bis dana ñew yalla takali lak lola neena ni ma sa borom neena nu la neex jëfel waye xamal ni lo jëf dana la ko fay ëlëk neena nak ni ma tera ngay jullit ci fenn rek la neex neena mané ko fan mu ni mu fexé ba bu guddé bu ñepp dé nelaw mom mu lepp ay nelawam dox yalla bu beccé geeyit nit ñi di titéro lañu am mom yitté may ko mu mëna gëdd la ca loxo jam yi ndax la ca loxo yalla ko gënal néna fi dal la jibril yam ak man dem nima loolu ma sa borom yoni won ni nga muhammad lañ ko wax nak tawa innaka la ala khuluqin adhim ni nga mom lañ ko wax nak kon ku yabu fabu wa neena bu ko defé nga xamni kon julit muy yew rek ba ëlëk yalla xol ko mbekté ma muy def ci yalla han bu ko yalla duggalé aljanna mbekté ma julit di bekk dagul mbekté yalla ci yiwu julit ba waye tam mu doya dil bopam bu ko yalla séné jëppiko ngeppitel yalla ci mom manul dab bu ko yalla duggalé safara metit wa muy am dabul ndepital yalla ci mom motax le serigne cheikh waxone ci dekk ba ni tremblement de terre bu am ba tabax yi daanu mo gëna woyef ci yalla julit bu ruham tremblé ba pass passam ci yalla daanu mu melni itam ñaawteef yi ci aduna nit ñi di ko consommer lamu len di lor ci seen yaram alcool yi drogue yi ak ñawtif yi mel ni yom ñom lamuy lor yaramu nit yenenti bi neena jangoroy kañaan ak jangoroy reey ak jangoroy mbagnel dina lor roh lu upp li alcool di lor yaramu borom motax yenenti bi wax ni
lu day ni pepp atom ci reey ak mbagnel ak iñan kuko indi ëlëk yowmal qiyam do dugal janna waxin bu gatt lamé bu am solo parce que misqala zarra la wax té ku ne xamné zarra atom ci la américain yi basé ba def tay bombe atomique muni nak mbagnel ak iñan kuko yar ci sa bop mu day ni atom dina dem ba nek central atomique ci yow bo xamni bis boko indi ale yowmal qiyam yalla ni lek bombe atomique xajul bir aljanna deug la kon nak fokk nga dindi ko ba nopi soga dug ak waqer aljanna parce que xajuf len bu ko defé kon nak dañu wax ni la yastati'u almuslim an ya'kula fi ma'idati allah azza wa jalla wa ya'kula fi ma'idati ash-shaytan gis nga julit manul jaxasi ci biram ñaari lek lek gi ko yalla tajal ak biko sheytane tajal mu jaxase len yalla nanguko ben nak la cey meuna jël bu ko jëlé ba nopi ba feurce amulo ni kufur yaram lek goko joxati muni doyna wa dañ ne al batnul mutkhama yara kull ta'amin radian wa bir bu feur mom lu ñam neexati neexati boko ëndé mu ne la doyna waye ñun ni nak ñaari ndën yoyu bu yalla bi bo ci xasse ba feur benen buñ la indi lati nga sour waye bo xasse ba feure ci bu sheytane bu yalla buñ la indi lati nga sour non la day wa ash-shaytanu nak ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un 'alim yalla neena sheytane ñak la len di jox fi yalla day wax bu gatt nga xep ko fekk na la ca ne ken xamul lan la ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha ñene shaytan def len di digel lu bon dik len nit ak ñak parce que lu bon lamu lay def lo da koy rafetel ci sebeut ba nga defani mo taru yalla neena bo topé yu bon ye ba def ko ba mu bari bu dajolo ba wuy fi la nga ñak ma faqra ga nak moy lola wa ko am aduna yep ta ñak yalla amatu lo dara wa wallahu nak ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan yalla neena man lima len dik wayafna neena moy bu ngeen ma togné ma jéggel len te neena bu ngeen gorgolu it ma jox len samak mbax ñaar yi rek nek ci man wallahu wasi'un 'alim nak yalla neena yatuna kon ku khatati ci man sa jikko way dotul man wa ene kon nak ku beug am dundu gu mel nono fokk nga muñal nak sa bakkan yu neex yi fi nek muñ go xamni nak kenn du la ci jele bis bu nek nga yok muni nak muñ nga nak kenn du ko def mukk ta bayiw lo xel lan ta moy nga xamni aduna dula mujjé yalla lay mujjé inna ila rabbika ar-ruj'a yalla neena bu boba ku bayyi xel lol wali man khafa maqama rabbih jannatan yalla neena ku def sa dund yep bayyi ko xel mom neena di nga am aljanna fi am aljanna fele wa parce que neena mo lay wetti li fi ba doti te ko yalla wetti li fi am nga aljanna neena bo legge nak mu sokla dugal te genen aljanna ga ca def wa lolou nak mo lay wan ni yalla beggul lek nga def jammou bi rek comme corwe sañu mako baña def dal di kep kepal julli mu jeex neena budé lol la rek yalla sourna yalla dafa bëgg boy bañ fekk ni sa ngoral la bañ lo ndax xam nga ni amna lo xamni gor waru ko def mom lañu wax ni inna lillahi ibada taraku dhanba istihya'an min karamihi la khawfan min 'uqubati neena amna gor yo xamni bañ gañu bañ bakkar bañ lu bon ragal mbugalu yalla taxal mais sen kersa ci yalla yegg rus nañu rek def lu bon yalla di len xol yalla nak neena bobu la soxla neena it jaamu budé boko défé ba nopi wër nit ñepp di len wan no day ci ñom ndax jaamu ko yalla neena gëdd nako parce que yow mi xam def nga loy gis
néna da nga dof néna julit bu défé ni def na dara lu mu wara gis rek dafa dof lutax parce que yalla néna bu julit défé lu bax duma ko may fraction de seconde yobul lu bax la da damay bañ bayiko fa mu wax ko ba mu yak néna motax fa mu ko def rek lay gaw yobbu ko ba mu yak néna nak foko gisé ba diko wax waaw foko gisé ma def nangam yalla neena foko gisi parce que ba nga ko defé la bañ nga yak ko ba yobbu ko dikenté bi xaju fi néna motax kon nak néna moy yalla gujur ci borom reccok delu wat ci boromam néna mo gënal yalla top go xamni day jurat ci yow naw sa bop ak reey goy wan nit ñi waaw moy yalla go xamni bo ci joggé mu jur ci yow recc ak tuup ak delu ci sa borom mo gëna sedd jaamu yalla go xamni bo ci joggé mu jur ci yow ak reey ak naw sa bop nga diko jay nit ñi watax ara'aita alladhi yukaththibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'ami al-miskin fa waylun lil-musallin tamay alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un yalla neena kiko jaaxal mom yalla neena moy ki weddi njariñal jariñe ta di julit lool rek moy ara'aita alladhi yukaththibu bid-din neena moy ki weddi njariñal jariñe ta ni julit la ata moy ki fasiyene dund te nit ñi dañuy gaño ci mom waye duñu defaro ci mom wa ta lolum moy bis bu ne ngay taxawal waxtu yi ta sa xol setul fa ibadatu ar-rahman duna taharati wa nadhafati lil qalbi aynu riya'i neena jamu yalla bu ca xol bu lap newul jikko ju lap newu ca neena ngiss tala fa ne way jamu yalla newu neena kon nak motax nga xamni l'islam nangul julit buy julli xolam di añ añi wa ko xamni boy julli do xam loy julli ndax ya sa xalat mu nge dem fu nek di set ko merek ko yene luko dalak nan diw ñew mako yene li koka yalla neena ak lo julli fa waylun lil musallin wa neena kon nak jaamu yalla affaireu bopam la waye jikko yi affaireu bopam la bu ca nek lang ko wara jox bu joté jox ko luko moy bu jikko je jitu wul lo jaamu nak yalla duko nang wa Jaafaru Sadiq dañ ko laaj niko ñun dal dafa am luñu jaaxal dañu gis ni bis bu ne ñun ay julit lañu me bu ñu tallale loxo yalla ci asaman diko ñaan yalla duko nang ñu bëgg xam nak lutax yalla nangul suñu ñaan yiñ koy ñaan ma baluna nad'u llaha fala yustajabu lana muni matat qulubukum fi asharati ashiya agaraftum llaha falam tu'addu haqqa وقرأتم كتابه فلم تعملوا به وزعمتم محبة رسوله وتركتم سنته وادعيتم عداوة الشيطان ورافقتموه وطلبتم نعم الجنة ولم تعملوا لها وقلتم تخافون النار ووهبتم أنفسكم لها وقلتم الموت حق ولم تستعدوا له واشتغلتم بعيوب إخوانكم ونبذتم عيوبكم وأكلتم نعمة ربكم ولم تشكروا ودفنتم موتاكم ولم تعتبروا فأنا يستجاب لكم جعفر الصادق دنكو نيوا لوتاخ بو نيو نياني يالا يالا دوكو نانغو موني باسكو سين خول دا فا دي سي فوك موني سين خول دينا تا فوك كوكو راي ñu ne ko fukki ray suñu xol yalla mu ne da ngeen ni nangu ngeen yalla ta aq bi yalla am ci mom joxulen ko bi yalla am ci yeen joxulen ko bo mu may bend bi ñu ne ko ak ban mu ne terem bi mu len jox pour ngeen war ci gindiko bis bu ne ngeen jang ko ba mu jeex
te la yalla wax ngeen def ko ca du ngeen ko def ñu ko ak ban mu ni ngeen wax ni soppal ngeen ko yonentam bi te bayyi fi sunnam ñu ko ak ban mu ni ngeen ni yalla beggu len shaytané te fu yalla gestu seen len ngeen leung shaytané ñu ko ak ban mu ni bis bu ne ngeen nan yalla may ñu aljanna te jëf ya len wara may aljanna du ngeen ko naro nango jëf ñu ko ak ban mu ni ngeen ni safara ngeen di daw mom ngeen di moytu te yalla neena bu len xolé gis ni fa ngeen di jëm bu ngeen te yegge mu yobul len safara ñu ko ak ban mu ni bis bu nek ngeen top ci bon bonu nit ñi diko sét baay seen bon boni bop ñu ko ak ban mu ni bis bu ne yalla defal len ci mbaxam ngeen lek ba sour ba nopi bu ngeen paré du ngeen sante yalla ñu ko ak ban mu ni bis bu ne ngeen sul neew ta la ngeen sul du baay ci yeen dara mu ni fukki yi nak ku mu ray sa xol ba nopi doto ñaan lu yalla nangu kon nak yalla bok neena julit dal bu beugé mel nam ko soxla mom yalla ci ñett la koy def ta'alluq ak takhalluq ak tahaqquq gis nga ñett la yo xamni benn bu ca nek yonent bi indi na ca baat bu jariñ ñep ñu ko ta'alluq mun ittaqillaha haythuma kunt ñu ni ko takhalluq mun khaliqin nas bi khuluqin hasan ñu ni ko tahaqquq mun atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha xexna neena julital bu beugé jall day fexé ba dundam yépp mo acc ko ci yalla ñu ni yonenti bi nak bu dundu julit mo acc ko ci yalla nuñ koy xamé mun ni moy ñuy seen julit muy dundu ta xamni lu mu moytu yalla la ca baye xel motax ittaqillaha haythuma kunt ñu ko bu ñaarel ba muni mu def ci bopam jikko yuko duufal ba bu yexé yalla mëna nek ak mom kon na khaliqin nas bi khuluqin hasan luy jëflanté ak nit ki luy jëfël sabab ne ko jikko ju rafet la jeexna ñu ko ak ban muni at tahaqquq moy deggu te neena deggu du len ludul at bi sayyi'ata alhasanata tamhuha moy fo fekk lu bon bul nek diko sowa ka tawat fexel ba jël lu bax def fa lool rek la ko defé kon nak yalla néna dal ñiko yittel moy alladhina yakhshawna allaha wala yakhshawna an-nas walladhina yufuna bil ahdi idha ahadu walladhina yasbiruna fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون والذين لا يصعرون خدودهم ولا يمشون في الأرض مرحا والذين لا يقولون على الله وعلى عباده الكذب والذين لا يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يستغفرون والذين يكظمون الغيظ ويعفون عن الناس والذين يجتنبون كثيرا من الظن ولا يتجسسون ولا يغتب بعضهم بعضا والذين لا يأكلون أموال الناس بالباطل ولا يدلون بها إلى الحكام ليأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم والذين إن جاءهم فاسق بنبأ تبينوا قبل أن يصيبوا قوما بجهالة يلا نيني قدفلا هؤلاء المسلمون هؤلاء المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك نك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك يرثون الفردوس هم فيها خالدون
yalla neena dal ñamu mëna nangu seen julit moy ñamu yek ni mom lañu gëm waye gëmuñu keneen yalla neena ñamu nangu seen julit moy ñinga xamni kuñu wëllerentel yaay fecci wëllere be may ñom duñ ko fecc yalla neena ñamu gëm seenu julit nangu moy ñinga xamni seenu muñ yegg na ci lu mu metti metti duñu daw yalla neena ñamu nangu seenu njulit moy ñinga xamni bu musiba wacc ci ñepp di tawataka salit ñom dal ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li dal mënu ñoo upp yalla ko wacc ñu nga ca yalla wa jeexna wa neena njulit yalla du nangu ak njulitam fek yarul bopam ba baña xamele nit ñi bopam ci ay doxina ki waxina ki solim ki nga xamni defana ni fek soluwul ba fess del di dox doxin bu ko nit ñi di xole pour xam ki moy kan neena bu fekke ni julit fofu rek la nat ak julitam yalla neena bare na ci wa parce que Umar ibn al-Khattab neena julit neena budé fek gaddoul kamil ken du xamni julli la neena yakuna parce que neena kamil ken du ko jang dang koy nan neena ku nan kamil bi nak bamu jaxosok sa deret waxu ñu dem jambu ko nan waye jël jikko ya ca alquran def ko ci sa deret ba doto meuna yeungu luddul yow lol la wax وإذا حلت الهداية قلبا نشطت للعبادة الأعضاء منيتم يالا نينا كي مو نانغول اك نجوليتم موي كيغا خامني واخوما لا يالا واي روسنا صاح فنال مروم غورم واخاتوما لاك فنال يالا نينا يالا نينا كي مو نانغو اك نجوليتم موي كيغا خامني روسنا ньо خام لو بون كي مروم غورم تا فكنا موكو واخ neena yalla ki mu nangu ak njulitam moy ki nga xamni fep fu mu fekk bakkar wala lu bon neena dana ñongal bopam ba du lal ca bakkar ba du lal ca lu bon la dara neena ki yalla nangu ak njulitam moy ki nga xamni bu méré riccu tuup ci yalla parce que xamna ni waru la mer ndax yalla rek wara mer ndax mom lañuy def lu jar mu mer té du mer kon nak julit bu royé yalla momit du mer té néna ku ko defit mo balla néna julit yalla du nangu ak julitam fek dindiwul ci bopam ndortu lu ñaaw parce que ndortu lu ñaaw dina def lu julit lu nek wa ñom diiw ña taxaw fe luñu fa taxawé bo démé ci man lañu né diiw de xamna def ma iñané lima am diiw de xamna né ma ko téré nelaw ku def yi sa dundu di nga dem ba yaq wa parce que doto def lu bax yoy rek ngay set wa mune itam ku bëgg top fu nit ñi dem nga xam fu luñuy wuti fu ñu dugg nga xam lan lañu fay def di yeddu nit ñi xam ku ne nga bëgg loko xamal neena ku ko top sa dund yiw yu yalla teggi la neena ku defit fo tok yak say morom toge fa say naw lay gor neena do gor wa neena julliti yalla du nangu njulitam bu fekkene lu mo am ñakku jaamur la dafa turité ba jotta wa te moy yi nit ñi def legi dem fekk ala lu jaamur topotoy papier dem ci tribunal bi corrompre ñen ñi ñu falsifier le dossier yi nga dem ba jël ala lu jaamur ci neen wa neena yalla du nangu ci julit ak njulitam ludul dana bayyi xel bopam ba bu nit dikke niko xam nga diw de ci yow la ne wala diw de mu nga yak sa der du teub rek attaquer diw da koy top ba xam ndax wax ba deug lam det te bu ko topé ba muy deug sax bu de gor pire tay julit du attaquer ji morom danan bayyi nako yalla mu jeex waaw mu gatt waye dem diko teysenti ji matuko waaw yalla nak neena ki def yi jikko yi ci bopam neena bu ca bolé ya ca dess nak muy julé azakak ñongal bopam du def lu ñaaw motali wëlërem digënté mak yalla ak yépp nak neena bu ca bolé yi nak neena ulaika yarithuna al-firdaws
hum fiha khalidun yalla dal ci la nangu julit kon nak julit bok hal nahnu muslimun somnu musulman à chacun de répondre à sa part. Ay fonction la kenn ku nek ci jien aja rosbas ma xamé man mi war ma len ko présenter ma gatal ni rek moy présidente mouvement national des femmes de l'union culturelle musulmane dina am ñaari cadeau yo xamné suma démé bé tolu ci dina ko sargalé su lolu passé itam dañu jox cadeau suñu frère Ahmed Yan Thiam mi président bi zamil al wahid al sayyid Ayan Thiam rais al ittihad al thaqafi al islami walakinni as'alu Allah azza wa jalla ala an yakuna ma'ahu fi kulli shay wa haythuma yuwalli wajha falyakun thamma wajhu Allah والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي في دجي نقولين جنوي ينيب كن كتنك تي ستور أكي سسانت جيت الكنوي بي كنا حمني مو في ريبريزانتي سخنا ميمونة كان et دي premier conseil ak itam sunu ay badjan ki di aja rose bass bi nga xamni tabarakallah ci walu union culturelle musulmane duñu len ko wax ak it won na len bopam ak itam soxna fatissé bi nga xamni itam ñun amna lu mu doon ci ñun lu bokku nak walu mouvement islamique yi nga xamni mom lañu bokku diko doxal di nuyu itam kep ko xamni tew nga fi di kilifa ci walu diina ak ci walu gouvernement waye itam di jaglel nuyo ak remerciement ci sunu camarade di sunu xarit Ahmed Ayan Thiam bi nga xamni mom moy njitu union culturelle musulmane demé ko itam ci présidente bi nga xamni association nationale des femmes de l'UCM mom mo nek ci kanam et jëmele ko itam ci sunu jigen yu bax yi nga xamni ñoo fi wara waxtan ak yeen ci walu diiné di soxna marème bi len présenter légui exposé bu am solo bi ak ñi wara téggu ci gannaawam di itam nuyu délégation yi nga xamni ñoo ñew ci soxna Bali Mbacké waron fe tew ak nawle bopam ak xaritu bopam muy Assiatou Sy di sunu sœur te mu am empêchement ñun ñu taxawalel ko fi ñu ngi nuyu itam ambassade yi fi yabalé yépp a sen soxna yi nga xamni ñoo fi tew ñew pour wuy ci jigen ñi et ñun itam ñu ñew ci sunu turu bop mais ñew aussi ci turu da'iratul mustarshidina wal mustarshidat mu nek mouvement bo xamni ak UCM ñaari cheikh lañu yo xamni kenn ku ci ne loy def da fay melni ñi ci def ñom nga ko defal ba taxna ku ne bekk na ci bis bi mais ñun ñoo ci ëppalé parce que cër yi ci am dafa bari waye itam li indi wax bi rek mo di cëru jigen jigen nak ci ñun suñu aada wolof ñoko jël rek momalé ko kër
te bu keur taxawé jëkkeur dugg ci te bu jëkkeur dugg ci jigen day nek surga te ma yaakar ni ciir yi gëna reey ci aduna ñun yañu ci gëna fonk ci ñaar la dellu ben mu dellu ci diine ngay yonent wala mu dellu ci aduna ngay bur yalla nak neena ñaar yi ben du ci ciiru jigen ciirem ëpp na bok ndax jigen juur yonent mo juur bur motax yalla jox ko ciir bi dak ciir yep te moy def ko nday wa ndax ciir yaangi yem ci nek bur ak nek yonent boy ndayu bur nak di ndayu yonent ciir yep dajalona ci yow wa motax ñu wax ni la femme reste le miroir ou reflète l'image de la société humaine motax ben xalel wax ko wax bu am solo wax ni wajhu ummi wajhu ummati neena sama nation wala sama peuple bu ma len bëgge xol nu ñu mel sama kanamu yaay lay xol nu mu mel ci man rek non la sama kanamu société mel mu melni nak li tax jigen ñun ñu wayofal ko moy yalla mo wulleurenté jigen pour leppam di kumba ndax li yalla soxla ba lam ko genné mu mat te ku amul kumpa nak yalla du denc ci yow limu soxla lolo tax jigen bo yalla binde adama fexena ba ñepp yek ko way bi hawa di ñew waxuko kenn ndax kumpa la bëgg mu nekk ko motax domit lamu nekk ci biiru ndeyam kenn xamul lu mu fa nekk ba kérok muy genn kon nak yalla wolo lolu jox lako te bu ngeen setlo ci histoire religion révélée yi joge ci asaman yep yonent yi ko sant yep amu ci kenn ko xamni du bi nga maté ba nopi la sa bay soga jot ci yow waye la ko jitu choono ba yep sa ndaye ko yor mo sonu daj ci keur lo xamni yalla xamna ni so dom ji man nako fal ci jamono jox ko mission mu doxal ko la commencé ci Moussa dur sa dom yalla ni lay sanni ko ci ndokh koku bu fa pass pass jitul manuloko waye nak bu rek wa wahayna ila ummi musa an irda'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam waye nak wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'aluhu min al mursalin Aïssa ñew mom faful am bay sax waye ya ja melno xamni yalla buy genné yonent bi fokk mu genné ko ci jigen ju mel non wa rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka antas samiul alim wa motax falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha وإنك وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا موتاه عيسى جنجا مودس سيدنا محمد مامنا جودوم القران تودكو باسكو دا فا فك عرب يي گم والو تيوسان to yenent bi ciosan andi wuko lu sel ko andi motax yalla tuddul juddu yenent bi waye ci walu mak ñuko jang wax nañu ni yaayam lañu confier mbiram tuddamit muhammad mom lañ ko jox wax ko niko idha wada'tihi sammihi muhammadan al amraktumi ay kitman fataghtanimi ko defé kon nak ñu xamni jigen bok mo bof mo tokal dine yi yalla am yep te itam mo mas di nek element moteur bi nga xamni lepp lu dox ci dine wala mu dox ci penc fuk noxam duggu ci wala do soti ta nak
dinañu ciow ci jamono tuddu nañu émancipation de la femme, tuddu nañu égalité de l'homme et de la femme, tuddu nañu libération de la femme, mais ragal na ni ci contexte biñu ko tuddé l'islam xépna ndax itam budé jigen ñun buñu koy jox liberté wala égalité bi mu wara am ak goor ak jigen wala émancipation dañ koy nat ci kaw kiliftef guñu wara am ci mom rek duñu xam jigen numu day teyit ba te upp solo modi muy tubat muy arab muy nit ñu ñool ñi ñu ngi nan nañu indi égalité ci goor ak jigen waye lutax lu ne jëm nañu ko nekkal ci walu science djem nañu chercher it lu nek nan lañ ko sédélé digënté goor ak jigen waye lutax goor ñi nango buñu ba légui ñu essayé ci ñom ñu am état de grossesse oui parce que nangu nañu yema goor ñi jigen ñi ci lu nek waye état de grossesse bu joté ñu ni nako jigen rek yor goor ñi ni katchat ma ci du sorti wërbe kon nak xeyna libération bek égalité bi dañ koy nat selo ñun fu ñu bëgg jigen yam ñu fa rek motax ñu diko ëndé non waye yalla nak néna jigen bu mu bayyi société bi wax ko bopam na bayyi yalla wax ko bopam parce que yalla mi ko bind moko gëna xam ci nit ñi mu nekkal gis nga li ñu tuddé libération jigen du libre jigen dafa wara goré goré ñun li ñu tuddé liberté du liberté dafa wara goré jigen bu goré nak société bi yépp goré ata ñu ne al ummu madrasatun idha a'adtaha a'adta shi'ban tayyib al a'raq ku bëgg préparer société da ngay fexé ba jigen ñay jur doom yi nga wajjal leen ba ñu goré ku ñu jurati moy gor ko defé kon nak ci walu dundak walu aduna walu diine kenn manul dem bayyi jigen yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bamu jaxlé amatul kenn kuko jappelé baye déna ndey déna mamam déna bayam du ndaw déna mu wara dugg ci religion bu dayni bi muy dugg ak ampleur bobu religion bi am waye yalla bëgg ko baxé indil ko ko xamni waxuma la soxna la waye ndey la ci mom muy sayyidatuna khadija wa mota bañ ko lajé ki kan la don ci yow muni amanatni hina kafara min nas وصدقتني حين كذبني الناس واعطتني حين حرمني الناس اي مو ام سولو تا لولا نك موم لا جيجين ني باخ نيب دون سي خديجه بي نيب ودي مو گم بي نيب فنلو مو دگال بي نيب تي سن لوخو لامو ام ييب مو ييكتي جوخ سانغ بو تيد با كون نك جيجين بو بڬ تخاولتي دينه تا موي دگ نياتي تي نكوي تخاول mu melni nak soxna marem waxna len ci famu jaar yep e ballem ñu ak sax guddel nañu waru ñu won yek ci parce que duñu conférencier e ñu ngi gërem suñu camarade Yann Thiam ak mouvement goor ñek jigen ñi waye ben deglu tuti e yalla xamna ni xir rek ak luñu yek ni ñok ñomako bok motax ñu guddel ci waye buñu yegoon ni jambur lañ ci buñu nuyo santate dem suñu yoon waye nak li yalla xamna ni tay ñoko mom bekk nañu ci ñu ngi ci souhaiter mo am réussite ak succès bo xamni du yam ci Sénégal mais day genn cadre Sénégal dem ba ci Afrique dem ba ci dans le monde islamique ñepp di roy initiative bobu nga xamni UCM def nako ci walu jigen da di len encourager yeen jigen yi ngeen taxaw xamni ken epp len jom ken epp len cer wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Monsieur le Président de l'Union culturelle musulmane, messieurs les représentants des différentes associations féminines, islamiques et autres, Seigneur Moussavasi, chère sœur, je voudrais d'abord, Madame la Présidente, m'acquitter d'un devoir, celui de vous exprimer les regrets de Madame le Ministre du Développement Social de ne pouvoir, en raison des contraintes de dernière heure, présider l'importante conférence nationale de la section féminine de l'UICN. Madame Maïmouna Khan m'a chargé de vous féliciter du travail remarquable et sérieux que vous avez mené à la tête du mouvement et de m'a demandé de vous témoigner l'intérêt très particulier qu'elle attache à vos efforts d'organisation, d'éducation et de formation des populations, notamment féminines. La participation ce jour de plus de 400 délégués venant de toutes les sous-sections du pays est un témoignage éloquent du degré important de votre mobilisation, de votre détermination constante à œuvrer chaque jour pour la promotion de la femme. En cela et sur d'autres plans, vos préoccupations dans le cadre de la section féminine de l'Union culturelle musulmane rejoignent celles du ministère du Développement social et son titulaire, selon sa promesse, ne ménagera aucun effort pour vous apporter son soutien. Permettez-moi, Madame la Présidente, de souhaiter la bienvenue à ces nombreuses délégations et leur dire l'immense espoir que leur démarche suscite dans nos cœurs, surtout dans cette croisée de chemin où notre pays, comme disait Rose Basse, confronté à une conjoncture impitoyable, traverse une période difficile où toutes les forces vives de la nation doivent apporter leur contribution. Face à ce constat sombre, des valeurs morales et spirituelles qui se désagrègent sous les coups de boutoir implacables de la modernité et son cortège de technologies, voilà, Madame la Présidente, que votre mouvement avait compris la nécessité de réfléchir et de redynamiser le rôle et la place de la femme dans notre société. C'est dire l'important, c'est l'intérêt brûlant des thèmes de votre réflexion. Il se situe même, dirais-je, au cœur des préoccupations de notre gouvernement, qui a souci, après tout, de l'éducation morale et intellectuelle de sa jeunesse, son avenir et de la femme en ce qu'elle porte de très lourdes responsabilités. Le thème qu'a traité Mme Marim Cissé avec brio et compétence, importance du rôle de la femme dans l'expansion de l'islam, a présenté selon moi deux aspects essentiels qu'il faut résumer. D'un, le statut de la femme dans la société anti-islamique et les actes révolutionnaires contenus dans le message divin. De deux, le rôle moteur joué par les premiers convertis à l'islam et parmi lesquels il faut citer Sorna Khadija. L'islam, il faut le souligner avec force, a constitué dans la société arabe une révolution sociale, bousculé des habitudes, secoué des intérêts et fait recouvrer à la femme sa dignité et ses droits. Plusieurs versets de Coran et de Hadith ont constitué un véritable code de l'état matrimonial et code favorable à la femme. La mère, vous l'avez dit, Serigne Moustapha, je ne fais qu'ajouter un hadith qui conclut Al-Janna tahta adqamil al-ummati. Je m'excuse si la traduction est mauvaise. C'est dire en tout cas tout le respect dû à la femme, à la mère, à l'épouse,
et la considération, mais aussi les responsabilités qui désormais pèsent sur elle. Je crois qu'en c'est en cela que le thème que notre sœur Aram Sek, c'est en cela que le thème que devrait aborder notre sœur Adja Aram Sek, la femme et l'éducation, aurait pu nous montrer le rôle déterminant que peut et doit jouer la femme, surtout dans un monde de crise des valeurs morales et spirituelles. Et empruntant à Montesquieu, qui disait qu'une femme vertueuse est un vaisseau tenu dans la tempête par deux ancres, la religion et les mœurs. Mesdames, chères sœurs, les thèmes que vous avez écoutés tantôt sont, à mon avis, une sorte de dialogue, au sens de Ferré, dialogue critique qui crée, qui recrée, qui met en cause, qui fait avancer. Et nous espérons donc que de ce dialogue naîtront des mesures concrètes qui, indubitablement, réaliseront la promotion de la femme. C'est tout à la gloire de l'UCM. Il y a 30 ans, l'UCM s'était assigné des missions qu'il y a souvent lieu de rappeler. Unir les musulmans des deux sexes pour leur permettre de mieux se connaître et de parfaire leur formation religieuse, je souligne. Créer et développer des bibliothèques, créer des écoles et des centres culturels, lutter, je le souligne, contre toutes les forces nuisibles à l'éducation des enfants, combattre par des moyens appropriés l'entreprise des charlatans, le fanatisme et les superstitions, en un mot, rendre à l'islam sa pureté originelle et le débarrasser de toutes les influences et pratiques corruptrices. Si l'on doit faire le bilan de vos activités au regard de ce programme, et Mme Cissé en a évoqué de grands aspects, nous prendrions beaucoup de temps. Qu'il me suffit simplement de dire aux membres fondateurs de l'UFM, à la présidente de l'Union, à la présidente de la section féminine, que le gouvernement apprécie hautement ses efforts complémentaires aux siens et ne mangera pas ses efforts pour apporter le soutien indispensable à la réalisation de votre programme. Il reste, vous l'avez compris, vous l'avez dit, que la conjoncture actuelle est profondément impitoyable pour tous, et en particulier pour nos États, agressés par la désertification et subissant chaque jour ses conséquences. Mais Madame le ministre du Développement social me demande de vous exprimer son soutien sans réserve à cette œuvre difficile, mais combien exaltante de d'éduquer les populations. Et sans plus tarder, je voudrais déclarer close la première journée consacrée à la section féminine de l'Union. Une minute. Mbok yi dañuy déllu ci fi ci yeen toujours ci cadre li ñu waxtane won ak yeen légui di len won rek jigen yalla ko magal li ngeen fi dégg yépp xam ngeen ne lu suñu borom may jigen la gannaaw bi ñu gërëmé suñu dom Mustapha si bëggoon mu continuer ba guddi wala mu continuer ba ëlëk ndax waxam ji neex na lool tabarkalla complété na tasareel ñu li nga xamne li mom la suñu dom Mariam Cissé wax légui ku mu leerul won leer na ku déggul won dégg nga ku xamul won xam nga lool la l'islam mel lumière la clarté la mom la suñu borom def
té lolu ci biir lolu yépp nak cër bi ci gëna mag suñu borom jigen la ko jox ñu am nak ño xamné ñi suñu mbokk la ñu tuddé won len présidente d'honneur ci association union culturelle musulmane ku melni soxna mam bali mbacké ak ku melni soxna assiyatou si ñi yonne fi nak ay délégation pour ñu jëmmal leen won leen importance manam mana ji nga xamne ji mom lañu am ci suñu toga yi ñu tok di ñu wonne boole nañu seen bop ak ñun ndax ñun ñepp mbokk lañu ndax mbokk wessul boomul islam gi suñu borom defar ne ngoy leen ci sama boomul islam gi nek ben délégation yi nak mom lañ leen fi bëgg waxal pour ngeen xamne ñu ngi fi ñi nga xamne ñi ñoo fi dikkel soxna Aïssatou Sy modi mam koura ndjay abi bari soukey ndjay fatou mbo diop assane diop ak ñi nga xamne ñi mënu ñu tagok ñom ngir suñu borom ci seeni far lañu genn ñuy goor ñi ñu wax legi ne gannaaw bi suñu borom defé lolu yit ñi gën ci ñom yalla gën leena magal ci ñun ñi lañu genné kon taggo mënula am fu ñu nek fokk ñu nefaak ñun moy ñi nga xamné ñi ñoo leen gungé di Abdoulaye Diouf ak Aladji Diop ñoñu ñoo fi téewal soxna Assiyatou Sy ñi fi téewal nak soxna Mam Bali Mbacké di Madame Aminata Gueye Ndey Silla Daba Wad Biti Ndiaye Adja Fat Safo soxna Aminata di len yobante ci ñooñu rek ne contane nañ ci ñoom liñu def yépp alhamdullilah yal na len yalla fay te yalla yagu ñu boole ak ñoom bi lolu passé nak dafa am suñu nawle yo xamne yi ñoy jabaru ambassadeur yi nga xamne yi ñoo nek ci pays arab yi lepp lo xamne li mëss nañ ko xewle ak fu ñu mëss dem di def yu melni tew nañ ci suñu kanam ñu nga xamne ñi ñi ñoy délégation ambassade de Tunisie sunu had abou mohammed bu olp madame ambassadrice kier ak association al khoda madame l'ambassadrice du maroc ak ñi nga xamne ñi ñom dal ño fi andandok ñom ñu tew fi ci sunu kanam Tunisie wax nañu ko ñu di len ci gëreum di len ci sante madame les ambassadrices excellence madame l'arab ak ambassadrice arabie saoudite yeen ñep xam ngeen arabie saoudite moy makk ak medina koku ken waru ko fatte ndax ku ci nek rek fofu nga bëgg dem ak madame olp madame abou mohammed itam tew na fi moy suñu mbokku ñoñ nga xamne ñom lañuy wax palestinien ñoñ nga xamne ñi ñom lañu sonal lol tabarkallah e ñu di len gëreum té di len sante ci sen tour ak suñu tour irak néñu yit jabaru ambassadeur irak mu ngi fi xam ngeen irak fa la bagdad nek fa ñepp bëgg siyari ak bu algérie jabaru algérie tam nga fa kon nak ñoo ñepp ñu ngi leen di gëreum ñi ngi leen di sante loolu lañu amone li ñoo yok ci loolu ñu di leen wax ne nak buñu faré bala ñu fé joggé pour ñu bañ ko faté amna ñu benen séance ëlëk Adja Mariam Seck moy def conférence bi ëlëk nga la way ñew leen mom itam ngeen deglu ko xalé yi kat xalé ñu mëta deglu lañu na ngeen ñew deglu leen té it may leen loxo à 10h du matin 10h ci suba na ngeen fi ñew yeen ñepp bu kenn manké Bismillahir Rahmanir Rahim. Monsieur le représentant du ministre du Développement Social, Mesdames, Messieurs, chers délégués, traiter l'importance du rôle de la femme dans l'expansion de l'islam nous amène avant tout à définir la notion de l'islam. Ensuite, nous verrons que depuis la naissance de l'islam, la femme a joué un rôle primordial pour son expansion,
c'est-à-dire pour son développement sur tout le globe terrestre. L'islam est un mot arabe qui signifie soumission, obéissance, mais soumission avec paix et sérénité. En tant que religion, l'islam prêche la soumission et l'obéissance totale à Allah. L'attitude fondamentale du croyant est d'abord la soumission active dans le sens de la pratique, soumise aux rites et aux cultes et en général, la conformité à la sunna et à la charia. Ainsi, l'islam, plus encore que toute autre pratique religieuse, conduit d'abord à l'équilibre de l'existence qui se réalise, non pas dans la passivité et dans l'inaction, mais comme l'a toujours montré le prophète Mohammed, paix sur lui, dans la force de l'activité. Un sens plus élevé de l'islam est la soumission, non pas à l'aspect formel de la religion, mais à la volonté du Tout-Puissant. Toutefois, il faut se garder de considérer cette soumission comme fatalisme ou laxisme, mais comme étant d'ordre purement intérieur. Cette soumission est l'attitude du serviteur qui reconnaît son maître et fait vœu de se plier à sa volonté. Cette soumission totale à Allah, nous la trouvons chez une femme, Hajir, deuxième épouse du prophète Abraham. Pour mettre fin à la situation insupportable dans laquelle sa première épouse, Sarah, qui n'avait pas encore d'enfant, mettait Hajir, le prophète décida d'abandonner cette dernière avec son nourrisson dans la vallée de la Baqa, ancien nom de la Mecque. Au moment où le prophète la quitta, Hajir lui demanda: à qui vas-tu nous abandonner dans cette vallée déserte sans eau? Qui t'a ordonné d'agir ainsi? Allah, répondit Abraham. Si c'est Allah, il ne manquera pas de nous venir en aide. En effet, Allah lui vint en aide. Lorsque son fils allait mourir de soif, un ange, sous l'ordre divin, fit jaillir une source et dit à Hajir: ne crains rien, car là se trouve la maison de Dieu que l'enfant et son père construiront. Dieu n'abandonne pas ses créatures. Grâce à cette source appelée Zamzam par Hajir, les tribus se développèrent à cet endroit où fut construite plus tard la Kaaba, vers laquelle cinq fois par jour des millions de musulmans se tournent pour prier. La Kaaba est aussi le point de convergence de toute la communauté islamique, dont l'unicité fut réaffirmée par le prophète Mohammed dès le début de sa mission et rappelée lors de son dernier pèlerinage à la Mecque. D'après Aboul Ala Maudoudi, dans son livre intitulé « Comprendre l'islam », je cite: « L'islam juif, par rapport aux autres religions, de la particularité unique de n'être associé à aucun homme ou peuple particulier. En effet, toutes les religions tirent leur nom de leur fondateur ou du peuple où elles ont pris naissance. Par exemple, le christianisme est ainsi appelé du nom de celui qui l'a prêché, le Christ, le bouddhisme de son fondateur Bouddha, le zoroastrisme de Zoroastre, le judaïsme, la religion des juifs, du nom de la tribu de Juda, de la contrée de Judée, où elle prit naissance. L'islam, tout au contraire, ne se limite à aucun pays particulier ou aucune communauté particulière. Fin de citation. Ainsi, si la conversion à l'islam est assurée uniquement par l'énoncé sincère que l'on affirme dans la profession de foi, il n'est d'autre Dieu que Dieu et Muhammad et son prophète. Il faut aussi savoir, par cette dernière adhésion, Muhammad et son prophète, que Muhammad n'est pas l'auteur du Coran, mais qu'il est simplement le messager d'Allah qui lui a légué un dépôt, le Coran, dans la forme précise et littérale qui nous est parvenue. Aussi, c'est penser à tort que de croire que l'islam est limité aux Arabes. Cette appellation montre donc l'universalité de l'islam, qui est une religion, qui a pour but de susciter et de cultiver en l'homme la qualité et l'attitude de l'islam que nous trouvons symbolisée en la personne du prophète Muhammad, dont le poète Lamartine disait: jamais un homme ne se proposa volontairement ou involontairement un but plus sublime, puisque ce but était surhumain. Saper les superstitions interposées entre la créature et le créateur, rendre Dieu à l'homme et l'homme à Dieu, restaurer l'idée rationnelle et sainte de la divinité dans ce champ de Dieu matériel et figuré de l'idolâtrie, jamais homme n'accomplit
en moins de temps une si immense et durable révolution dans le monde, puisque moins de 2 siècles après sa prédication, l'islamisme, prêché et armé, régnait sur les 3 Arabies, conquérant à l'unité de Dieu la Perse, le Khorasan, la Transoxiane, l'Inde occidentale, la Syrie, l'Égypte, l'Éthiopie, tout le continent connu de l'Afrique septentrionale, plusieurs îles de la Méditerranée, l'Espagne et une partie de la Gaule. Si la grandeur du destin, la petitesse des moyens, l'immensité du résultat sont les 3 mesures du génie de l'homme, qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Muhammad? Les plus fameux n'auront mieux que des armes, des lois, des empires. Ils ont fondé, quand ils ont fondé quelque chose, que des puissances matérielles, écroulées souvent avant eux. Celui-là a remué des armées, des législations, des empires, des peuples, des dynasties, des millions d'hommes sur un tiers du globe habité. Mais il a remué de plus des idées, des croyances, des âmes. Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi, une nationalité spirituelle qui englobe des peuples de toutes les langues et de toutes races. Et il a imprimé, pour caractère indélébile de cette nationalité musulmane, la haine des faux dieux et la passion du Dieu un et immatériel. Philosophe, orateur, apôtre, législateur d'un culte sans image, fondateur de 20 empires terrestres et d'un empire spirituel, voilà Muhammad. À toutes les échelles où l'on mesure la grandeur humaine, quel homme fut plus grand? Fin de citation. Mais quelle femme fut plus grande que ces femmes que nous allons citer et qui ont su elles aussi marquer de façon indélébile l'histoire de l'islam dès son avènement? D'abord, Sohna Khadija, première épouse du prophète Muhammad, appelée aussi mère des croyants. Elle fut la première personne à adhérer à l'islam. C'est elle qui réussit à rassurer le prophète lorsqu'il revint très secoué de la grosse grotte d'Hira, où il reçut la bouleversante visite de l'ange Gabriel et la révélation des 5 premiers versets de la sourate L'Adhérence. L'ange Gabriel ordonna à Muhammad, « Lis, je ne sais pas lire, » répondit Muhammad. Alors l'ange Gabriel répéta l'ordre 2 fois en le secouant et révéla, « Lis, au nom de ton Seigneur qui a créé l'homme d'un caillot de sang, lis, car ton Seigneur est le plus généreux. C'est lui qui a appris à l'homme à se servir du calame. Il a appris à l'homme ce que l'homme ne savait pas. » C'est Sohna Khadija qui put convaincre le prophète de la vérité de sa mission et de l'authenticité de son apostolat en l'amenant consulter le sage Waraka ben Nawfal ben Assad qui avait connaissance des écritures saintes des Juifs et des chrétiens. Ce dernier assura le prophète qu'il avait reçu la visite de l'ange Gabriel qu'Allah envoyait comme messager auprès de tous les prophètes et que lui, Muhammad, était un des leurs. L'attitude de Sohna Khadija envers l'islam est d'autant plus remarquable qu'appartenant à l'ethnie Quraïchite qui croyait fortement au polythéisme et étant très riche, elle n'hésita pas à se convertir à l'islam à qui elle fit don de tous ses biens et de toute sa fortune. D'autres femmes aussi se distinguèrent par leur foi en l'islam naissant. Fatimatu, fille de Khattab, sœur de Omar, fils de Khattab, convertie à l'islam avec son mari avant Omar, refusa de céder à ce dernier malgré la violence avec laquelle il l'obligea à abandonner la nouvelle religion. Devant son obstination, Omar lui demanda pourquoi elle tenait tant à embrasser la nouvelle religion. Fatimata bint Khattab n'eut pour lui répondre qu'à lui réciter les premiers versets de la sourate Taha. Au nom d'Allah, le bienfaiteur miséricordieux. Taha. Nous n'avons point fait descendre sur toi la prédication pour que tu pâtisses, mais pour qu'il serve de rappel à celui qui craint son Créateur. C'est là une révélation émanant de celui qui a créé la terre et les cieux sublimes. Le bienfaiteur sur le trône se tient en majesté. À lui appartient ce qui est dans les cieux, sur la terre, entre eux et sous le sol. Peu importe que tu élèves la voix, il perce tous les secrets. Il est Allah. Nul Dieu en dehors de lui, il possède les noms les plus beaux. À ces mots édifiants,
Le cœur de Omar s'adoucissait et se remplissait de la lumière éclatante qu'est la vérité qu'annonce le Coran et dont Muhammad est le transitaire. Ainsi, Omar alla trouver Muhammad dans la maison d'Al-Arkam et s'inclina devant lui, confessant la profession de foi. C'est encore une femme qui fut le premier martyr de l'islam, Soumeyata. Elle fut tuée par Umayya bin Khalif qui voulut l'obliger à nier la nouvelle religion. Si le rôle des femmes fut très important pour l'implantation de l'islam en tant que religion nouvelle, il ne le fut pas moins pour son expansion. En effet, elles participaient aux guerres feintes ou djihad en encourageant les combattants musulmans, leur apportant à boire et soignant les blessés dans les camps de bataille. Si certains combattants commençaient à faiblir, elles leur jetaient leurs enfants en leur disant « Apportez-les avec vous au paradis ». Le prophète Mohammed, plus d'une fois, était accompagné dans ces guerres de certaines de ses épouses, dont Sohna Khadija et Sohna Umm Salamata. Ici aussi, il nous faut citer l'exemple glorieux de Umm Imran Nusayba, qui sut se distinguer lors de la bataille de Uhud, que les musulmans perdirent par une erreur fatale devant une vaillante armée des Quraychites. 70 combattants musulmans y trouvèrent la mort. Umm Imran Nusayba avait rejoint le camp du prophète pour donner à boire aux combattants. Lorsqu'elle vit le prophète qui se battait seul contre plusieurs adversaires, elle saisit un sabre et se porta à son secours. Malgré ses nombreuses blessures, elle sut tenir tête aux combattants Quraychites jusqu'à l'arrivée d'Ali bin Abu Talib, l'un des plus grands guerriers que l'histoire ait jamais connu. À propos de Nusayba, le prophète raconta, « Je ne me retournais d'aucun côté sans voir Nusayba devant moi. » Ainsi, Muhammad, en guise de reconnaissance, lui dit que désormais, il la comptait parmi les membres de sa propre famille. Mais Nusayba, malgré cette grande faveur, répondit, « J'ai vu que dans le Coran, Allah fait plus allusion aux hommes qu'aux femmes, et j'aurais voulu que les femmes y trouvèrent leur place. » La demande de Nusayba fut plus que satisfaite, car plus tard fut descendue la sourate intitulée « Les femmes », où une grande partie de la législation islamique est énoncée. Et pourtant, il n'y eut jamais de sourate intitulée « Les hommes ». Si les femmes participèrent aux guerres saintes qui eurent l'effet d'implanter fortement l'islam dans toutes les régions conquises, avec aujourd'hui un nombre d'adeptes qui s'élève à 450 millions, elles participèrent aussi à la formation et à l'éducation en s'instruisant elles-mêmes et dispensant les enseignements religieux aux nouveaux adeptes. Et c'est là qu'il nous revient, à nous femmes musulmanes, de rendre un hommage solennel à la mémoire de Sohna Aïcha, épouse du prophète Muhammad, qui participa activement à l'enseignement et à l'éducation islamique. Ceci lui valut le témoignage du prophète qui disait « Si vous voulez connaître la moitié de votre religion, adressez-vous à cette petite femme au teint clair. On compte plus de 1000 hadiths cités par elle. » Ce dernier aspect de répandre l'islam par les sciences et la culture fut encouragé par le prophète Mohammed dès le début de sa mission, comme le montrent ses hadiths. Allez apprendre la science, même s'il faut aller jusqu'en Chine. Un seul mot de science a plus de valeur que la récitation de 100 prières. Le prophète, en encourageant le développement culturel, notamment la lecture et l'écriture, permit à la civilisation islamique d'atteindre ses sommets par le développement de la logique, des sciences, de la philosophie, alors que l'Europe n'était pas encore sortie de son sommet médiéval. Mais, après avoir dominé les arts et les sciences occidentaux, la civilisation islamique, à partir du XIVe siècle, commencer à être dépassé par l'Europe qui allait rattraper son retard culturel grâce aux œuvres des savants musulmans. La religion, comme nous le voyons, n'est en rien responsable des causes du déclin de la civilisation islamique, mais de la mauvaise application que les musulmans font des enseignements du Coran et de ceux du prophète. Donc aujourd'hui, pour répandre la civilisation islamique et la rehausser dans le monde entier, ce n'est plus par les guerres saintes, mais par l'éducation et l'enseignement conformément au Coran et à la Sunna. Et si les femmes veulent toujours prouver l'importance du rôle qu'elles peuvent et doivent jouer dans l'expansion de l'islam, c'est bien en participant activement à la formation et à l'éducation religieuse. Ceci est certes un devoir pour tous les musulmans, mais encore plus pour les femmes musulmanes
qui ont une dette à payer à l'islam, qui a su redonner à la femme sa véritable place dans la société. Cette réhabilitation de la condition féminine en islam ne peut être comprise qu'en se référant à la situation de la femme avant l'islam. Selon le droit romain, la femme était un simple objet attaché à l'homme et ne possédait aucune responsabilité, aucune personnalité propre et n'était pas en mesure de disposer de sa conduite. Au Moyen Âge, certains théologiens doutaient de l'humanité de la femme et se demandaient, même si la femme avait une âme, si cette âme existait, est-ce qu'elle était identique à celle de l'homme ou bien si son âme était plus proche de celle des animaux. Dans la péninsule arabique, les tribus tenaient la femme dans un état grave de suggestion et de dégradation. On la considérait comme une honte et certains allèrent jusqu'à enterrer vivante leur fille à leur naissance. Les positions du Coran vis-à-vis de ces pratiques sont énoncées par de nombreux versets, dont ceci. Quand on annonçait à quelqu'un la naissance d'une fille, sa figure s'obscurcissait et se couvrait de soucis. Il évitait la société pour ne pas rougir de ce qui lui a été annoncé. Combien de tels hommes ont tort? Et si l'on demandait à l'enterrée vivante, quel mal a-t-elle commis pour être mise à mort? Ce verset souligne la responsabilité de celui qui enterre sa fille vivante. Le prophète lui-même, en disant que les femmes sont les sœurs des hommes, confirmait l'appartenance de la femme au genre humain et son aptitude à jouir des mêmes droits que l'homme. Cette égalité entre l'homme et la femme est confirmée par le Coran. Ô vous les hommes, craignez Dieu qui vous a créé d'un même souffle. Et de ce souffle, il a créé un couple dont procèdent beaucoup d'hommes et de femmes. Ainsi, l'islam, après avoir confirmé l'humanité parfaite de la femme, lui a conféré sa pleine capacité, aussi bien dans l'exercice de tous ses droits sans exception que dans l'ensemble de son activité sociale. Même dans la capacité d'exercer de l'autorité et de la puissance, elle est mise au même pied d'égalité que l'homme. Et ceci, l'union culturelle musulmane, dont les objectifs principaux sont la formation et l'éducation, conformément au Coran et à la Sunna, l'a compris dès sa création en 1953. Consciente de l'importance du rôle que la femme peut et doit jouer dans l'expansion de l'islam, l'Union culturelle musulmane responsabilise les femmes dans toutes ses structures d'organisation, depuis les sous-sections de quartier, en passant par les sections des villes et des villages de tout le territoire sénégalais jusqu'à la section nationale. Toutes les sections comportent des sous-sections féminines et au niveau national est créé un mouvement des femmes qui organise aujourd'hui sa troisième conférence nationale. Les femmes participent ainsi à toutes les activités culturelles, sociales et éducatives de l'Union. Elles organisent des causeries hebdomadaires, conférences trimestrielles et des nuits de réflexion mensuelles dont les thèmes ont parfois particulièrement trait à la femme. Certaines dispensent l'enseignement de la langue arabe dans les écoles de l'UCM et dans les écoles publiques. Il s'agit donc aujourd'hui de faire prendre conscience à la femme musulmane que son rôle pour le développement de l'islam ne doit pas s'amoindrir. Les femmes étant douées d'esprit d'initiative et d'organisation, les cérémonies familiales, les tours, les tontines qu'elles organisent ainsi que les activités commerciales qu'elles exercent en donnent la preuve. Elles peuvent donc participer activement à l'éducation et à l'enseignement religieux par la construction de nouvelles écoles. Ceci permettra à nos enfants, qui constitueront la nation de demain, de donner à l'islam ses véritables dimensions. Nous terminons l'étude de ce sujet qui nous a été difficile d'épuiser en lançant un appel à toutes les femmes que ce devoir de s'éduquer et d'éduquer des hommes pour une oumma islamique unie, forte et progressiste doit être efficacement rempli. Au nom de toutes les femmes dont certaines ont été citées ici, au nom du prophète Mohammed et de tous les prophètes qui l'ont précédé, au nom de l'islam, enfin, au nom de notre créateur Allah, qui sait recommencer les croyants qui remplissent des œuvres pies et les maintenir dans la voie droite comme le montrent ces versets. Allah dirige constamment davantage ceux qui vont dans la bonne direction. Les impérissables œuvres pies auprès de ton Seigneur reçoivent la meilleure récompense et la meilleure fin. Quelle meilleure voie, quelle œuvre plus pie que le développement de la culture et de la pensée islamique. Je vous remercie. Thank you.
luma bëgg dabatu ilhaq bas li muddat daqiqa wahida une minute fam présence bo xamné bu am solo la ci ñun mouvement islamique yi té bañuy wax li la jégué bu mu upp so wutul nga jégg ko ndax baña fat aja sophie dior di madame abdul qadir sall mom ngeen seen ci tabalu science bi am yitté lol ci mouvement islamique yi am yitté lol d'accord ci militantisme jigen ni ci bir l'islam be taxna waron nañ ko geureum fofé waye fi nak lako yalla dogalé te jëf yalla tandu amu ci ñu koy geureum bu baaxa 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 ba su ko défé akar naane président bi dana ko annoncer légui moy ko xamné ñu bari bëgg nañu yakamti ñu dégg kaddo lu jitu xamna représentant ministre bi amna ñuy ré dégg nañ li ma wax waye duma ko tuddu jere nga jëf بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين حضرت رئيس الاتحاد الثقافي الإسلامي معالي الوزير سعادة السفراء أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يسرني في هذا الموقف هذا الجمهور الحشيد الذي وفد مساء اليوم إلى هذه القاعة الإسلامية الممتازة وذلك بمناسبة المؤتمر الإسلامي الذي ينعقد حالا برئاسة هؤلاء الوزراء وسعادة هؤلاء السفراء سفراء العروبة والإسلام وإنها لأهمية كبرى أن تقف الجمعية الوطنية لنساء الاتحاد الثقافي الإسلامي هذا الموقف الإسلامي الباسل الذي يهدف أولاً وقبل كل شيء إلى تشخيص الدور الأساسي الذي لعبته المرأة المسلمة طوال فترة الرسالة وذلك في قرن نزول الوحي وفي القرون التي قبلها أو بعدها وإنه كما أشرنا فإن الإسلام دين الرسول محمد صلى الله عليه وسلم يخاطب الكائن الإنساني بصفته كائنا إنسانيا لا بصفته ذكرا أو أنثى ولا بصفته رجلا أو امرأة ولكنه مرة أخرى وبمستوى المسؤولية الاجتماعية يذكر كل عضو بذاته
ولكن في كل الآيات التي وردت في القرآن الكريم نرى أن مكان المرأة في الإسلام مكان مرموق، وهذا يبدو لنا في آيات كثيرة، ولكننا نكتفي بذكر آية واحدة تشير على أن الرجال والنساء في الإطار الإسلامي يعملان وجها على وجه. فيقول القرآن الكريم في هذه الآية: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ولكننا بصفة فردية نرى أن المرأة هي الركن الأساسي لحياة كل أمة ولكل شعب، دينيا كان أو اجتماعيا. ولقد صدق الشاعر عندما يقول: الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. ويقول آخر: إذا النساء نشأن في أمية رضع الرجال جهالة وخمولة. وعلى هذا نقدم تشكراتنا الخالدة إلى الاتحاد الثقافي الإسلامي وإلى جميع الذين حضروا في هذه القاعة الكريمة لتلبية دعوة الجمعية الوطنية للنساء الاتحاد الثقافي الإسلامي